ñëpp yaa ñu ngi fi nga xamante ni tey mooy kër Gouye Gui ñi nga xamante ni ñu ngi suivre fépp ci diaspora bi ci ak àdduna bi tey ñu ngi ñëw c'est que Pape bu Gouye Gui mu xam Pape xam ko ci Gouye Gui ñu ngi ñëw am waxtaan ak moom li nga xamante ne day sotti li nga xamante ne Lamine Samba def na ko démb jëmale ko ci li nga xamante ne mu dem diggante Gouye Gui ak Reug Reug Pape ñu ngi leen nuyu di la bàyyi nga ñëw mbokku diaspora bi ak mbokku àdduna bi. waaw alhamdulilah monsieur Ba dinaa di sant yàlla ñu ngi tëjee fii nuyu waa nuyu waa Asana nuyu nag waa Guédiawaye yëpp nag daal kenn ziar ñoom nag te di leen jëlee bu baax. jërëjëf Pape ñu ñëw fi nga xamante ni tey mooy combat Gouye Gui Reug Reug combat bi taxawagul coow li bari fu ne coow laa ngi koy jóge. waaw loolu mooy comme li ma la wax rek combat bi taxawagul coow yi bëri na wax bu ne ñu ngi koy dégg xam nga wax bu ne ñu ngi koy dégg nga wax Gouye Gui parce que pour man loolu làmb bëri na quoi combat bi taxawagul nañ xaar lañ taxaw bis bu taxawee ku si ne camp bu si nekk mën nga wax wala neex mais combat bi taxawagul nag kenn ku si nekk nag war a am droit nag jàpp nit ku nekk nag xam nga ko taw ko ko sànni xeer man d'accord ma loolu quoi parce que ñu boo xoolee tout doucement ñu ne ñu koy dégg Reug Reug ñu ngi génn di wax booyam ñu ngi génn di wax te loolu yëpp pour man ñu ne ñàkk na parce que làmb la rek moo ñu boole parce que làmb bëri lay def ñuy def bëri kon boobu bés bu ñu war a bëree ak moom rek te bés bu yàlla dogalee ñu war a bëree ak moom rek dinañ bëree ak moom quoi mais tamit xam nga comme ni ko Gouye Gui di waxee rek ku ko respecté la ku ko jox cër la ñu nit ku respecté Reug Reug la ku ko jox cër la parce que Gouye Gui grand frère am la xam nga magam la te xam nga bu ma sañoon daal xam nga kàddu yeeg wax yu bëri yëpp daal xam nga ñu teg ko ndànk daal ba keroog bu fekkente ni Gouye Gui war na bëree Reug Reug te yàlla suñu borom tudd dañuy bëri bu fekkee ne waruñoo bëri ren alaa kulli àll day xool ci moromam rek ñu dem xool ci suñu grand yi quoi waaw. diggante Gouye Gui Reug Reug problème mu kese la wala Gouye Gui mooy tànn adversaire bi mu war a mën a bëri. non diggante Gouye Gui Reug Reug du làmb déedéet Gouye Gui du morom Reug Reug làmb waru leen boole heure bi ci làmb gars yi ñoo ko bëgg na xam nga nit ku nekk na am nga sa choix bu la neexee nag comme yaa yor sa xaalis tey am nga droit jël Reug Reug fay ko wutal ko Gouye Gui am nga si droit ndax yaay fay mais nag Gouye Gui moom instant bi warut a bëri Reug Reug sax te du morom Reug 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 nag seeti ay moromam ñoŋ bu mu yàkkamti na def ndànk bëri dóor bu bëri simple na def ndànk bu defee ndànk rek peut-être yàlla mën na ko dimbale mu bugg a yegg fa mu bëgg a yegg mais bu deful ndànk nag bëgg a dugg ci Gouye Gui moom day teel a freiné quoi na xool it moromam yaa ngi ko am parce que ñu xamal ni xool yi ñu war a xool waaw. mais te bu ñu gis Lamine Samba def benn sortie wax ci li nga xamante ne li jëm ci diggante combat Gouye Gui ak Reug Reug parce que muy boo xoolee communication boobu ba léegi mu ngi def ne Gouye Gui tàppel la dafa ragal Reug Reug bu ko jëlul dafa war a ragal. waaw mais xam nga Lamine Samba moom noonu la ko yàlla bindee xalaatam la wax rek ndax moom Lamine Samba moo la gën a xam Gouye Gui fuuf day Gouye Gui tàppet la wala du tàppet Lamine Samba xam na ko ndax bu dul dara moom Gouye Gui rakkam la te ku ko respecté la ku ko jox cër la tamit ndax Gouye Gui mook Lamine Samba li ñu séq bëri na moo ëpp fuuf lu mu séq ak Reug Reug man loolu mun naa ko wax mais nag bu génnee def sorte wax loo xamante ni dara leeru ko ci xam nga na arrêté bàyyi loolu ndax Gouye Gui amul ku muy ragal ci làmb Gouye Gui rek àddina mooy ñoom ñooy jugé di wax la Gouye Gui amul ku muy ragal ci làmb mais nag boo taxee ne non bu jëlu avance bi tàppet la loolu nekk na loo xamante ni xam nga mënoon na ñàkk ci diggante moom ak Gouye Gui tey jii làmbam bu ko bëggee mu jaay ko wala mu bëgg ko yokk bës boo xamante ni mooy loolu xam nga bu mu tax mu wax loo xamante ni xam nga nekkul ci Gouye Gui te tamit loolu tamit xam nga na arrêté quoi ndax Gouye Gui rakam la te tamit dëkk la xam nga moom it grand la loolu tamit xam nga peut-être dama jàpp ne dafa kontaan noonu daal kontaan na ko jàpp daal rek ñu waxee noonu xam nga wax loo xamante ni diggante mag ak rakk xam nga mun na di am quoi mais nag dañ ne lu ëpp tóorul te nit ki tamit doo ko topp ba mu sës tey jii Lamine Samba même bu ko Gouye Gui waxoon la ko tudd noonu ci àddina moom muy mag bu mu toll parce que responsable la kilifa la te dafa am cër si dëkk bi kon tey bu ñëwee Gouye Gui na ko mën na ko beere kon ñoom ñaar dañ naan ñoo tolloo quoi te man pour man bu ne moom mooy mag te Gouye Gui mën a rakkam la xam nga ma ko def cër bu mag sëpp xam nga ay détails Gouye Gui ñëw musuma dem këram lekkee fa ñëw na sama kër lekkee fa loolu bu xoolee moom am na benn buñ ko évité lu muy wax fan yi bu taxaw ci mbaaru xaar dafa wax moom chaque jour day wax di yeey boppam
moom nee na guy gi mosuma dem këram lekkee te moom nee na dem naa kër guy gi lekkee fa guy gi ñëw sama kër lekkee guy gi abal na ma otoom te abal naa ko sama oto kon tey foofu noonu sëñ bi kon loolu da ay détail ay guy gi may na ma 20 000 francs bu bëggee ma jox ko 2 millions francs tamit Samba salaire bi ñu koy fay keesam moo 2 millions guy gi 2 millions tiitalu ko loolu ñoom ñaar lu ñu seqal seen diggante kon nag tey bu ñëwee ba tey mu bëgg a jaay làmbam xam nga bëgg ñu wutal Reug Reug adversaire bu ñu ñëw dugg ci guy gi di ko avancé di wax naan ay nas wax na wala kii non non moom ak nas sequñu dara ndax moom tëggul làmb ji ka tëgg làmb ji kala nas di waxal moom rapport journaliste la wax la féetoo na jël wax ci géré ko kon nag bu ñu taxawee taxawaay promoteur ndax du promoteur yaa ngi dégg kon nag am na droit wax ak ki nga xamante ni moom moo géré affaire te nag moom mooy kilifa guy gi di suñu kilifa ñun ñëpp ñun heure bu ne aywa ñu ne aywa bu ne non ñu ne non noonu la ñuy doxee kon nag boobu wax bi bëri na encore une fois grand Lamine ñun say rakk lañ ci làmb ji lañ nekk te ñun ak yow yàgg na xam nga lu gën a am solo nga jàpp leen di ñaanal ñu rek bu yàlla tuddee ne guy gi ak Reug Reug dañuy dajee te yéen a ko war a tëgg wala azim dina sotti dina am mais nag bu ko suñu borom dogalu mais xooli leen keneen ñu xooli keneen loolu xam nga moo gën a rafet quoi da parce que fii dara xaju fi Sénégal dafa ndaw boo xam ne dara xaju fi dara suñu grand la tamit dañ ko respecté bëgg ko du bokk si ñun du bokk si làmb kon boog man bu waxee ne damaa jàpp ne kon rakkam moo wax muy wax xam nga te man pour man warta mën a demee même ñun ay rakkam bu ñu ko waxee lu ko métti seq naa guy gi loo xam ne war naa mën a yëkkati ci téléphone am woo ko nag rak lii kat ak lii mais pas ma woo média yi taxaw ne maa ko wax maa ko te noonu nit du bàq bu ko dugg yàlla bëggul loolu non kàddu yooyu la ñu Samba yëkkati na parce que tamit Reug Reug booy bi nekk si yoon la bëgg a dem yoon la guy gi taxaw mu dëgg ko ndax guy gi du Reug Reug doomu moo ko soxla guy gi ñëpp a ko soxla guy gi même bu dul Reug Reug sax fu ñu mënti dem ci làmb dañuy dëgg kon tey moom bu fekkente ne mu nekk booy jeune talent buy fël xam nga yoon la moom tey guy gi taxaw moom ñaan ko sens mais si kaw discipline waaw traîner mooy combat bi xam nga lu koy traîner mooy dafa am loo xamante ni domaine u nas la moom moo géré loolu li nga xam ne ñun moom lañ géré mooy nas combat taxaw na nekk nañ ci liggéey ànd ak guy gi dem liggéey ñun loolu si lañ nekk mais nag le reste li nga xamante ni tey jii Reug Reug dëkk guy gi yëpp làmb la loolu mooy neexal làmb mais nag dëkk guy gi du tax nag nga yaakaar ne nag guy gi sa morom la ba foo mënti toog xam nga da ngay taxaw xam nga di wax yenn wax yoo xam ne pour man loolu mën naa ñàkk ñoom ñaar seen diggante na parce que ay nawle lañ mën nañoo taxee feneen fu dul ci ay làmb parce que on sait jamais mbër la muy mbër tey kenn ku si ne mën nañ dem ba demalante am xewlante am ama seen Gris Bordeaux dóorante nañ ci ba mu métti teewul tey ay doomu ndey la Reug Reug guy bi mën na demee noonu déedéet ñun moom kenn duñu saqatal tamit kenn duñu jéem a wax loo benn wax tax ñu métti ba ne waa léegi wax ji sax jeex na nañu jox loolu non loolu gis dafa am nañu demee non fuggu guy gi ci làmb bi la yem ak ay business boppam mais bu desee lu ñu ci cadre jël làmb wala jël fii kooku domaine làmb mais tey jii comme lu guy bi wax rek nag li nga xam ne moo bëggoon combat bi te doon bëgg a wan àdduna ne Reug Reug lu ñu bëri te bés buñ ko fayee li nga xam ne jar na moom mu bëre na xam nga ko yore la xaalis moo leen boole du làmb mais bés buñ ko fayee li nga xamante ni jar na mu bëre Reug Reug ren xaw ma g na xaw ma nan la tudd nañ ko fay nañ fay nañ génnee xaalis ci table bi rek mais ba léegi Lamine Samba si ay kàddu mu ngi naan nas ba ma woowee téléphone dootul woote dama ko wax dégg na ko non yow Lamine Samba ko grand bi non ay wax kii lay wax rek loolu noonu ay détails la nag bëriwul sax li muy communiquer ak genre yooyu noonu si téléphone non Lamine Samba boobu daf bëggoon wax mooy li ma wax rek grand bi boobu noonu xam naa dafa añ ba suur rek toog xolam sedd rek mu ne xam naa woote mais nas melul noonu nas ay yu sax du si dox non nas yi noonu si dox ñun ñoo si nekk ak champion bi xam nga mais Lamine Samba loolu xam nga ay waxu neexal kii la rek pour rek dégg mais non amul lan lu mën a
wax nag ne ay wax bi ma ko wax dégg na ko ay wax yu yàqu la Lamine Samba bi promoteur tëggul combat communiqué traditionnel dañ géré loolu wax amul lu ñuy wax ci làmb ji promoteur mais da gis ëgg ka dem na bokk na ci ñu dëkk taxaw pour bi laaj 7 millions ci làmb waaw Lamine Samba mooy li ma la wax rek diggante boobu nga xamante ne fa la guy bi du wala moom moo tax léegi dama la jël avance social bëri ak moom waaw yow waaw mooy li ma la wax rek grand bi moom xam nga suñu grand la te xam nga moom day jàpp ci bagage yi xam nga mooy li ma wax rek grand fi ne dafa añoon ba suur rek xolam sedd rek moo tax mu mais guy gi ay maa njëkk kii mu jàpp 7 millions yooyu noonu ay détail la rek am ay détail la rek mais guy gi rek guy gi suñu borom moo ko teral ba pare entreprise la guy gi entreprise la lu mu ëmb moo bëri moo tax kon guy gi du ko ndaw il faut mu dem étape rek parce que dafa njaboot moo tax détail yeeg yenn wax yu sew diggante Lamine Samba ak guy gi Lamine Samba xam nga guy gi rakkam la moo ko jël def pour rakkam rek comme nañu meloon xam nga mu jeex mais bu buggee tey nga ne xam nga damay ñëw na ko tàppet laa deful lii xam nga tamit te kubb boobu lay guy gi di waxee mais guy gi du woon yoon sax wax ak Lamine ndax grand la mais bu waxee moom muy xale mais kii mag moom moo war a am matière bu toll ni que ni moom bu ñu tontu xale wala bu koy tontu mu yëkkati téléphone am ndax seet nañ wootante yëkkati téléphone am ah rakk li nga wax nii tey nii de bu ma sañoon kat doo waxee nii ak nii waaw non jaroon la xam tax mu jaroon parce que Lamine Samba il faut na parce que tamit dafa wax ba yenn wax yoo xam ne borom ñaari ci wax yooyu yëpp waa si moom laa lay wax fa laay wax sof la rek ay waxu sof la boo xoolee bii fu mu juddoo yaroo màggee ah xam ne foofu dafay jaar dara su tëddee yaroo moo doon moom war a laaj kay wala muy wax ak guy gi nag ba kenn ay borom ñaari même bu ko xamoon sax mu nekk moom xoolal ñu dañ parce que moom responsable la quoi nit ñi dafa bokk ci temps dafa bokk ci town bi du ngaaka dafa bokk ci town bi Lamine Samba parce que àdduna dafa bokk ci Sénégal Lamine Samba dafa lay dégg kon nag am na yoo xam ne tey ñoom ñuy kilifa ñoo kilifa wóoroo ci wala rawatina nga xay kilifa la waaye nag bàyyi yooyu ñun joxe yi ay ñaar ñun xamuñ sax ay borom ñaar waaw yooyu moom vraiment grand yooyu moom nga baal na xam nga foo jëlee wax jooju nag mais delloowaat fañ ko jëlee quoi ñun mel ñu ne ay góor yàlla rek ñoo fi ay borom soxna rek ñoo fi ne waaw ñu ci gis booy dem dama ci doxaan dem ci yeneen entraîné liggéey génn dem ci kaw xaal tëj pare weer bi fi macha ñëpp xam ne ñu amee événement ànd ak li nga xam ne mooy ñu bind bi personnel ñu dem def ñun ñu bind bi personnel ñu dem def ba tey ñu ngi boo xoolee mën naa ci sama boo xoolee am bokkal ndey ak baay fa am mën a béy bokkuñu sax ndey ak baay kon nag boobu loolu bu amee kon kooku entreprise la kon ay doxul dara ay caaxaan du def dara te du si diis ak man du wax dara te du si diis ak man kon loolu yàlla moo ko def mais nag lu ëpp tuuru
na yoo xam ne Lamine Samba waru ko wax a guy gi bay yegg ci ay borom ñaari góor man rafet lu ma wax jooju quoi Kara nag dama lay ñaan suñu Kara nga wax jooju na xam nga foo ko jëlee delloo ko fa waaye Kara dégg nga mooy booy ngaaka booy bi ngaaka la booy lamb ji taxaw booy bi lamb ji taxaw ba nga bëgg a xalam fii waaw mais loolu yow yoo xam ne dañu lamb ji taxawul lamb joo xam ne dañuy waxaale ñu naan nangu ñoom nangu daa jar ay guy gi ay tapet la ak yooyu noonu gis nga booy boobu noonu bu yeboon a yaru quoi parce que te xam ni muy waxee te xam ni muy waxee gis nga lu bëy lekk bay ñammi moom la xar mi lekk nu muut ak moom booy boobu xaw ma nu ñu tudd na jël loolu def ko ci xaram wallaay ajum bu yaakaaree ne tey bi bu yaakaaree ne tey bi moom dëgg war naa ñu war naa waaw mais xam nga géej moom yàlla suñu borom moo ko taal moo tax ku jóg ku ne da ngay bëgg bëree moom xam nga géej li mu koy si day bokk ci acte day mu ngi mel ni dóor bu ndaw rek bu war a dajeeg métti noonu la mel géej gi métti la boo dajeeg moom bëreeg moom ci làmb mu daan la sax boo toogee di nga bind loolu di nga ne guy gi de bëri woon nañ mu daan mu dur tel heure moo tax ñëpp ko soxla parce que loolu guy gi daa bokk ci làmb ba pare arbitre la fu mu ci bëreel fu ne mënoo wax ba doo loolu la yàlla dogal yàlla moo ko may jagleel ko loolu nañ ko nangul noonu la demee suñ jëm ni waaw suñ jëm ni de ñu war a laaj sax ñu bëri de yëkk ni dina taxaw na ñu laaj am suuf ama neex ñu laaj waaw ñu ngi laaj mais ñun buñu amul woon Gris Bordeaux amuñu Eumeu Sène ñooñu amoon revanche ak Boy Niang moo ñu gënaloon actuellement Boy Niang ak ci taxaw na te ñoom ñaar kuñ ci amoon ren moo ñu gënaloon luñ bëgg suñu àdduna mais nag comme nee nañ ñooñu taxaw nañ te gaynde gee fi def amagul combat ñëpp ko soxla bu nekk di yaru rek mbër mu ci yaru daal ñu bëre ak yow mais mbër mu ci xamadi di wax naka su dul loolu ñu teg la fi ne ñu ko yàq naqari xool ne yaru ñu bëri est-ce que moom mu jëloon waaw dina doon ci xalaat baax buñ ko jëloon bëri ñoom daan ko tamit day baax ci ñun quoi dina baax mais ñoom dañ fay xaar buñ fay xaar bu ko def xaar nañu boole boobu te wallaay ak xaar nañu boole comme ni ko Badara wax rek au fada bu sàccee bu ko nuyu moo tax buñ ñu fay xaar bu ko def tax jàppkat yi ñu ci Sénégal jàpp non moom la ma la wax rek comme est waaw bañuñu rek mënuñ ko bañ ndax bëgg nga boo bëreewut ak moom ren di nga bëre moom dee mooy comme li ñu daloon ci Ama Baldé rek mooy ci nekk ni looloo tax mais nañu buñ fayee guy gi moom lu ko dañ wax nañ daal nañ waxtaan ak nas Lamine Samba génn ci xam ne communication traditionnelle la wax nañ ko dénk ci promoteur na ci noppi bàyyi nag ak promoteur bi ñu def nag waaw mais loolu noonu amateur yi seen xalaat lañ wax rek mais guy bi yor na bagage bi baax guy bi yor na bagage bi daal guy boobu am na seen Tapha Tine revanche ba ci Boy Niang actuellement ñu ngi toog wallaay ajum bu ngi jël emballé gën a tànn si lamb yow moom laa la wax guy gi àdduna yëpp paral Ama Baldé ñu néew lool ci stade néew lool ngaan bu ko jàppee guy gi mooy góor
non guy gi ay mooy gor jour boobu moo bëggalee si làmb ba tey lépp lu mu defaat si làmban baax na jour boobu laa gën a def si guy moom ay Alioune Sall ak waaw mais loolu noonu waaw mbëri